lan la ñuy def maajaal ci mbedd mi bu guddee ñu dem naa ne ko sàngara maa ñu dem jëlee ko yàmba. ñooñu ay bayfal lañ. déedéet. ñooñu kenn yow mii sa bopp yow bëgg nga ñu nekk bayfal. déedéet xalaatuma. dama leen di bàyyi ñuy nekk ci dëkk bi di yàq turu deru Cheikh Ibra. di yàq deru yoonu murit. déedéet. bu ma toogee nit ñi nag la may wax ak ñoom ñu enregistré ko dugal ko man nëbbu ma ko. parce que bu ma doon toog di wax ak nit ñi lu may nëbbu. damay ni carrément bu ma kenn filmé. man li may def dama koy def mu leer nañ. xam naa la si bu baax xam naa. Cheikh Ibra mii ñu jàpp di ko wëlee dama bëgg ñu xam ne Cheikh Ibra du moroomu ñu ko yàlla bind. déedéet. Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba la ko sama borom defal moo tax muy topp leeru Serigne Touba ba fekk ko fa mu nekk kooku du moroom. la nekk ci moom nag du lu ñuy donn du lu ñuy kii. la sama borom def ca moom ak njabootam danañ ko donn ku ca mat a àgg suñu borom dina ko teg say loxo. ñu bëgg a nekk fi di sonal nit ñi pour la ñun tamit dañoo nekk fi ñun tamit dañoo bokk Cheikh Ibra dañuy nangu ko saay bu jóg rek ak say ndomba sol say sagar ne bàyyi fa la nekk ci lu la neex. nekk ci dëkk bi di man de ka saaga nit ñi rek. foofu laa waxee de. Mbacke Baal bu fekkente nag dafa am ñu incompréhensif bu nekk di wax lu leen neex kooku man. akama dégg fi nga waxee parce que man ni ma leen wax nee naa leen doomu aadama man bu lii amee ba pare te man dugguma wax ci ko day mel ni man naafiq laa ndax fréquenté naa la ay yoon nekk naa ak yow ak yoon gisuma ci yow lu romb su ma gisoon ci yow lenn loo xam si ne da ngay si dama la fay romb parce que gis naa màggal gi ñaata sët Cheikh Ibra ñoo la siyaar si